Mamokhoy Mohsen bay mam dam la bok waaw sama doy mam dam la bok legui nak bay Ousmane mo jur ku ñu wax Mohsen Fall ak Gallo Fall ak Yenga Fall ak seen digeen mu wax Moussa Fall ku wax Mbacke Sall ci kan ci la ci kan yaay Moussa Sall yor ko mo Mohsen digeen non ben jigen di li gani li bokk na ah ak kuñuy wax Mohsen Doye ñu tudd ko bañanam ñom itam ñom bokk nday ak baye manam mo ki ñu tudd ci bañan ara na fu mbokk bañan ara ngay mi nekkon ko daam son señ bi lay mo baye fa ñom bokk nday Mamad noy Mohsen Doye baye ar mo no modou seen bi rek ci keur mam oké amadou gakku waaw ko mo fa mo lay sey mok baye Ousmane ñep mok baye Ousmane ak baye dam ño bokk ndey ak baye mam mo xey seen baye mam mo xey ta ci wa keur mam dam la bokk ak baye Omar xawna yaag nga tojjo ko ci mam ki rek mam no koy faal mam no gafa ay do ay yu adi sama ñoy wayum ni moy abou sohna abassek moy sohna moy wajuram wu jigen mam jaga mara moy wajuram goor mam jaga mara moy rakimam dam mam mako musal mi sanjan cial itam jarba to mam dam la motax mu jeul mam mi tabar mo mag ak masam joxo ko mo am jako ñi wax Mbacke Sall moy do meena ben dombo ci li nga wax ben dombo bal ci rasi am Mbacke Sall mom meen mo ngi ci Mbacke Sall ngay fa nek tay Mbacke Sall ngay fa nek mom ndiyam ka Sall moy bayam ak ko wax sama mu ci gay sa fa mu ci gay mom ngi bay ko won mir nako Ousmane nekan fa ko wax sama ngay kan moy tam mbok ci kan no dak bobu ñu xam nak fi dina ko ma daxale ko ñu xam nak kan fofu ra bokk ñu mooy ñu la bokk ñu kan ko wala bokk ñu baara kan ñu dem ñu la am lo ak mbokk legi ma legi sa bay mo faal moy taw mam sama lo moy taw mam dam mam sama lo mo ngi taw mam dam mo ñu sa bay ak bañu jéfaal ci sagu ak bañan ak bañan say far ci sol ko fam waxal na wa won waxal na dam min ma tudde mok sa bay ñom bokk bay ak ko wax bay jibi ak ko wax jibi far mo jibi far ñu xay sa bay ko jur ala xam ya sul jibi far ba ngi tudde won mo ma ci xamul yo ma fo ci yaam ci xamul yo ci ko dam dama tey lo gaay ako yo mo yo dam fa ñi ma ñi fa ba ñu bokk ben bay ka dam japp nga ñi ko ñi ko mom ñepp japp nga ha ñu ja xam waaw mam dam moko sanj ke fi yeke mom mi taw ta mam sa mo do fa bay gina mam sa mo do be mam ko de gina mam sa mo do mam ko de mam mor xawi bay sax fa jele mod fa jele mor di mbi far nga tu mam mor di mi ying mam mor di mi ne kon tawa bok mam mor ko lu ñi ngeen mo do ak ma ngi wax man jara ñing ñoo bokk bay
boko ko wax mam Abdoulaye Diop ndey te boko ñu baye seigne tay ñu bokkum seigne bay dar dar quoi dar dar far degulima yaay sey far ci wakar mam sambara bara bok mok baaje jefal do baye ndey abdiye ñoy ci wakar mam sambara bara mam sambara bi seigne bay baye di ak baye man mo ni sambara mo ni xol ma sey sam sey waye bo waye mam sambara mo ramu sambay soubé baye di faam mo nday abuye lu fi nek rek mo bañu bu mo tax sambay da nga dal waye ndam no baam lay soubé mo tax sambay da nga dal wax mo nday sey sey ñoo bokk baye comme na wax ji mi ngi bëgg yag da ñu tejj ko rek mam ya xadundo ci sanam tuti rek kaji xadundo itam manam mambargu xadundo mam ci fek ñu bokk ma wax ak ñom bay ak mam okay ndey bay bay so xé dama fa jëti ki ngi ci ala fa mi jël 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 mi jël